allahu akbar mbokk yi wallaahi nañ jaamu yàlla wóolu yàlla yàlla rek wóolu yàlla neen subhanallah xoolal lii boo ko gisee rek wallaahi xam ni yàlla rek kay buur laa ilaha illallah keneen koo yaakaar keneen koo wóolu xamal ni perte nga àdduna te da ngay perte bés pénc subhanallah xoolal allahu akbar yàlla bari mbindeef subhanallah xoolal ñun duñu dara allahu akbar kon nañu yaakaar yàlla jaamul yàlla bul dem ci sëriñ bul dem ci seetkat bul yaakaar kenn bul wóolu kenn bul ragal kenn mënu la lor yàlla rek ka fa nekk bul takk téere defal ñaanu sunna yi ñaanu suba ak ngoon yàlla moo lay aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dem ci seetkat wala gisaanekat wala sandikatu taw mu wax la nga dem ci moom rek 40 jours boo ko jullee yàlla bu la waxee nga gëm nekkatuloo jullit subhanallah mbokk yi kon nañu yàlla doy wala tey fii boo amoon problème kan moo mën a intervenir kan moo fi mën a intervenir boo amoon ay problème kenn subhanallah kon nañu jaamu yàlla na yàlla yërëm ñu def ñu dëgg-dëgg jullit yàlla na yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit kon daal mooyal ci alxuraan ak sunna ba dajeek borom bi subhanahu wa taala yàlla may la mujj bu rafet may la leerug bàmmeel yërëm la bés bañ dugal la aljanna yàlla nañu yàlla yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna allahumma amin ya rab